si on ne le fait pas sortir de l'équipe, moi je partirai jamais au stade. Wallahi c'est pas un bon coach, quoi qu'on puisse dire. Hein. Il avait ce qu'il a. Les morons def yep def nako quoi. Il a fait ce qu'il devait faire quoi. Donc on a une gelé ci équipe. Lui c'est honte. Wallahi Yacine, c'est honte. Regarde-moi ça. Regarde-moi cette tête de noisette de. Ken xamul la lañ ko wara wax. Hein, à domicile. Mëno sax gagner Burkina Faso. Non mais c'est horrible ça. Ni wax muy tek ay 3-4-3, man xamuma sax la la tek ni. Regardez-moi ça. Balle arrêtée. Dernière minute. Aliou Cissé mëno tej sa camp. Mëno def classement bu baax et là wallahi colère sénégalais day gëna yéeg rek. Stade bi dina yag ñaka bañam nit dé. C'est vraiment chiant. Vraiment Aliou Cissé amel nga sénégalais yi ak sa classement bi ken xamut lu mu doon sonal nga ñu lan moy projet bi Aliou Cissé lan la wax ñu ko mais Aliou Cissé lutax mu deuguer bop dimbali ñu sa classement bi li rek téye équipe bi mënul gagner tégal ñu 4-3-3 loolu lañu soxla nga dimbali ñu sa 4-5-2 bi way sonal nga ñu trop way momo nit ñi momo sénégalais Aliou Cissé fat nga ñu instant bi nag situation dëkk bi képp ku si waxul rek complice nga li xew si réew mi képp ku génnul wax si rek xamal ne complice nga monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye dañ laa fal pour nga defal ak sa askan wi lu ñu neex Bassirou Diomaye Faye dàqal ñu Aliou Cissé bëgguñu nag benn problème voilà taluñu ay manifestation taluñu ay taal stade ay taal Auchan taluñu loolu dàqal ñu Aliou Cissé voilà jeunesse bi nag ñoo may yónni du samay waxu jeunesse bi la maa ngi ni stade saaga ba léegi gars yi fii mer nañ saaga nañ façon saaga bu nekk vidéo bi nag gars yi ngir yàlla ak yonent bi Ousmane Sonko laa koy adressé directement Ousmane Sonko ngir yàlla ak yonent bi waxal ñu Diomaye Faye mu dàqal ñu Aliou Cissé dañoo sonn ngir yàlla ak yonent gars yi vidéo bi nan laa mën a def ba jot ci Ousmane Sonko loolu laa bëgg mu xam ko parce que trop c'est trop waa ji mënuñu koo bàyyi ci suñu équipe bu mel ni Djily Création man dama xamul ban yoon laa mën a jaar ngir yàlla ak yonent bi gars yi yéen ñi nga xam ni am ngeen ay pexe pour Ousmane Sonko jot ci vidéo bi dafa wax leen ma ko en commentaire ma def ci vidéo wala ngeen tagge Ousmane Sonko en personne non mais trop c'est trop mënuñoo bàyyi nii Aliou Cissé di ñu rey ndax cardiaque jàpp suñu équipe bi di ci foo ba kañ dañ waxante dëgg Ousmane Sonko ngir yàlla ak yonent bu fekkee yaa ngi ñuy dégg ñun sénégalais yi sonn nañ jëleel nga ñu fi Macky Sall mais Aliou Cissé mii problème la bu toll ni Macky Sall wala bu ko ëpp le sénégalais le mieux payé Aliou Cissé li muy fayeeku Diomaye sax du ko fayeeku 30 millions par mois maanaam chaque jour Aliou Cissé 1 million lay fayeeku te lu gën a naqari sénégalais yow yaa leen koy teg non mais dañoo sonn tamit ñun Aliou Cissé mënuñu teg naqar boo xam ne yàlla suñu borom mi ñu sàkk sax teguñu ko ñun ñu koy dund mel ni ñun moom sawaay ñun moom moo ñu moom quoi. non gars je suis très sérieux de barki alxuraan je suis très sérieux vidéo bi damaa bëgg Ousmane Sonko mu jot ci moom bu ci jotee xam naa ne dina saafaraw ñu tàqali ko ak Aliou Cissé mi une bonne fois pour tout sinon fi ñuy mujj du neex quoi dañuy dee ñun ñëpp par benn mënuñu bàyyi équipe bi ñun mënuñu bàyyi équipe bi buy fubal dañ koy seetaan mais buñ ko seetaanee duñu am lu ñu neex. dama bëgg a xam Père Mobutu Kagame Cissé xanaa da ngaa yor suñu lomotif ñun sénégalais yi ñëw jël suñu équipe nationale en otage ba bare ne dee doo dem lomotif kan nga yor ci biir fédération bi wax ñu ko. gars yi ku d'accord ak man. que Père Cissé daf ñu war a abal instant yi nii bind ko ci commentaire yi partager le vidéo bi. Mobutu Kagame Cissé dictateur total la kii dictateur la booy dañ ko ragal booy dañoo stressé Nicolas Jackson dafa stressé da nga koy gis ci match bi ah Pape Matar Sarr dafa stressé. di lay naan en ce moment là c'est au temps de nawetaan nga xam ne kii doon na tubaab. am na lu neex da nga war a di négocier ak moom. xam nga di ko maas di waxtaan ak moom. ko jox ay jus de fruits. ay blowmen lañ nouveau génération bi la ay blowmen lañ fa nga naxanteeg moom te yow Père Kagame Mobutu Cissé. yow xamoo luy négocier yow lu metti rek ngay def. donc booy da nga leen di traumatiser. donc dañ la ko ñaan ngir yàlla ko yonent bi si njëkk nag ngir yàlla rek ah démissionné nga dem Coupe d'Afrique bi 2025 la léegi mu commencé ñu lijjanti loolu noonu vite fait. ngir yàlla la neexee li si des yëpp ci fédération bi mën nga ko gérer mun xalal yooyu ay décidé ñun xalal mayo bu ñuy sol yaa koy décidé. onal président fédération sax bëgg jox ñu rek ah niveau coach bi ak niveau joueur yi loolu bàyyi ñu ko rek ngir yàlla. ak match nag bu la neexee taxaw su wetu coach bi bu la neexee loolu yëpp jox nañu. mais Père Mobutu Kagame Cissé ngir yàlla rek ah démissionné d'accord ak man commenter na partager ma vidéo. xool jeex na en plus vendredi soir à domicile. Aliou Cissé gi nga yow ku téye Aliou Cissé waa kër moo fi bàyyi Aliou Cissé yow Sénégal yëpp nee na lan dàq Aliou Cissé kenn yow xamoo dara ñëpp d'accord na ne xamoo dara léegi loo fi def démissionnel
démissionnel égalisé benn bii du gañ benn bii du gañ football dugal Aliou Cissé xamoo dara waay bàyyil waay Aliou Cissé bu ñëpp ñun nii bàyyil xamoo dara Aliou Cissé ay waay dàq leen Aliou Cissé mi xamul dara de parce que alxuraan dana la lor kii sans sax amoo ko égalisé ci dernière minute yow xamoo dara di Aliou Cissé duñu ko dàq waa dàq leen ki waay kii lan lay def ci dëkk bi léegi waaye xamoo dara waay Aliou Cissé bul yëpp Sénégalais de tàngal xolu Sénégalais rek doomu raam bi. Encore nul de l'équipe nationale du Sénégal avec Aliou Cissé mais gars yi neexul ba neexul cette équipe nationale là n'est plus à la hauteur avec notre coach là avec notre coach Aliou Cissé bu ñu waxantee dëgg qu'on se dise la vérité non mais on ressent plus de plaisir di seetaan suñu équipe nationale Sénégal te amoon nañ ko ndeysaan match par match sa xol di gën di jeex salaam gars yi bégg naa leen nuyu ko ci nekk seen tur ak seen sant Aliou Cissé un coach très limité trop même on peut dire. ñun amuñu identité de jeu maanaam style de jeu boo xam ne nañ ñu ko xàmmee ñun lii mooy suñu football wala lii mooy suñu système type boo xam ne dañ koy teg te dañ lay gagner force équipe bu ne dañu ci ragale amuñu ko 9 ans ngay tâtonner jël nañ coupe d'Afrique des nations nag 9 ans xamuñu ban ñun lan mooy suñu système carrément lan mooy suñu style de jeu lan mooy suñu identité boo dee Espagne ne tiki taka maanaam dañuy def bloc haut aussi pressing haut bloc haut jéem a monter récupérer balle bi en plus il faut manier la balle dañuy manier balle bi ci milieu terrain bi teg balle bi football osé avec ses deux flèches Lamine Yamal kookee ñu naan ko Nico Williams ay xale yu ndaw football aussi xale fraîcheur am nga ay jeunes ci banc bi même boo leen titulairul teel leen a dugal 90 minutes nga football ko sans même faire entrer kookee di Iliman Ndiaye un jeune boo xam ne nii il crée. non mais du parfois da ngay dem ba yow maanaam yow dootu amat loo wax nag la nga waroon wax yëpp wax nga ko da ngaa wax a wax ba mujj gi non mais finalement da ngay mujjee sax bëri wax sérieusement cette équipe là vraiment man du ma joxoñ baaraamu tuuma les joueurs mais c'est notre coach c'est notre problème notre seul problème en ce moment c'est notre coach ses choix mais coach dëgg balaa neex coach bu mag dëgg balaa neex ci court match bi ba muy taw nga xam ne ni lii ça ne va pas pourquoi faire sortir Nicolas Jackson un jour boo xam ne nii est-ce que xam ngeen ne ba Nicolas génne si la défense Burkina bi di doog a nooyi maanaam firi carrément nag ni mu leen sonalee woon un jour la boo xam ne nii bu ko Chelsea tegul ci banc rek am na lu tax bu ko Chelsea jaayut am na lu tax Chelsea un grand club c'est comprendre mu ngi doon sonal défense Burkina bi naj leen ci benn anime boo xam ne nii maanaam amuñu woon fitu sax génn carrément ba Nicolas génne si lañ gën a firee di pompe équipe nationale Sénégal ni ko Burkina Faso dañoo mérité seen nul bi sàccuñu ko defuñu ko dara ils l'ont mérité bien mérité ce 3-5-2 de Aliou Cissé là il ne le maîtrise pas boo tegee ba benn système débuté ko match nga dem ba ci biir xam ne système bi doxul non mais même boo mënee sax nga xam ne risque mu ci yow mën nga encaisser à tout moment change de système à ta manière ci anime boo xam ne nii moom la football bi laaj en ce moment ci instant T bi fa la ñuy xamee coach yu mag waaw c'est ça nga génnee Ismaïla Sarr dugal Ismaïla Jacob Seck pour mu footballal la piston et y avait Abdou Diallo derrière Abdoulaye Niakhate Moussa Niakhate Ndiaye moom rugby lay football loolu muy football Habib Diarra da nga nar a yàq booy bi nag li ma metti booy bi nga nar a teg piston parfois sax c'est un joueur la boo xam ne nii il peut animer le milieu de terrain un milieu de terrain offensif un milieu de terrain pétri de talent koo xam ne qualité technique bi ne ci moom c'est autre chose 2 matchs xaw ma 3 matchs nga forcé ko ci piston bi et mu mënoon la apporter ci milieu de terrain bi doo jéem a convaincre Youssouf Sabaly comme latéral droit de métier nga dellu sa système 4-3-3 base classique teg sa benn point de base Pape Gueye devant la défense ñaari milieu offensif dar ko ñu teg bal bi football woyal jox Sadio Mané wala Nicolas Jackson wala Ismaïla Sarr wala Iliman Ndiaye ñu taal ci axi nga teg sa ñaari latéraux de métier benn bi Sabaly nga convaincre ko beneen bi nga jéem a Ismaïla Jacob Seck latéral gauche wala soit Diouf nga teg sa ñaari défenseur central Koulibaly Moussa Niakhaté wala Koulibaly Abdoulaye Seck nga woyal dem segam bële maîtriser woo ko muy 3-5-2 bi qu'on se dise la vérité tu ne maîtrises pas ce système maîtriser woo ko à un moment donné nag da ngay dem ba da ngay maar ci wax ji da ngay wax ba mujj gi jasit bëgg a génn sa gémmiñ dootoo xamante looy wax ngeen baal ma ci kàddu yi gars yi match bu ñu waroon gagné la mais nag occasion la pour mu leeral ñun li ñu yore actuellement bu ñu ko yóbbee 2025 match contre Burundi mën nañoo gagné ñu naan yéen a ko doon xas gagné nañ Burundi du équipe boo xam ne nii mooy loolu. Il est temps de tirer la sonnette d'alarme. Je ne comprends plus les choix du coach. Je ne comprends plus les choix du coach.
Franchement, on a été assez clément. Tu as remporté la CAN 2019, merci pour tout. Mais comment tu peux te présenter avec composition? Abdou Diallo sur le côté. Abdou Diallo, on le connaît, on l'aime. Déjà, on l'aime dans l'axe. On l'aime dans l'axe à côté de Koulibaly, c'est comme ça. Habib Diarra sur le côté. Mais Habib Diarra, à la base, c'est quoi? Avec Aliou Cissé, je comprends plus le poste d'Habib Diarra. À la base, c'était pas un milieu central. Il se retrouve ailier, il se retrouve latéral. Bientôt, il va se retrouver au goal. J'arrive plus à comprendre Aliou Cissé. Mais évidemment qu'on encaisse à la dernière minute. Évidemment qu'on encaisse à la dernière minute. C'est normal qu'on encaisse à la dernière minute. Au-delà de ça, je vois plus cette intensité, cette volonté de gagner, cette volonté de se mettre à l'abri. Je vois 11 joueurs qui font tourner le ballon, circuler, se contenter de jouer 1-0. On se fait pas violence, on se fait pas mal. On est chez nous, on concède le nul. Exactement comme le dernier match, je me rappelle plus c'était contre qui. Mais il faut tirer la sonnette d'alarme. Là, on va droit dans le mur. En 2025, on va pas nous reconnaître. Parce que là, ce qu'on a proposé aujourd'hui, c'est indécent. Cette prestation est indécente. ndeysaan damaa rus lool de moom kurus comme man rek wax ma ko man nag li ma lay laaj yow mii di lire vidéo bi mooy lan mooy sa xalaat ci Aliou Cissé lan mbaa xam ngeen ni bu Iliman Ndiaye defee comme ni Sabaly def ni dootul football équipe nationale bu mu bett kenn de Iliman Ndiaye à tout moment mën naa wax ne dootu ñëw équipe nationale parce que Aliou Cissé gëmul Iliman Ndiaye te amul lu ko gën gëmu ko te amul lu ko gën Aliou Cissé lii lépp yaa na ko teg Saliou Ciss amoo ko ko gën te yaa ne woon dootoo woo ko amul club yaa sacrifice Saliou Ciss amoo latéral bu ko gën ci àdduna talent bi ne ci kooku ak bëgg gi ak mën a créer penalty gi ne ci moom loolu lépp garaaw weesu na bref ñu dem nañ fi Côte d'Ivoire nga classé lu kenn xamul Ivoiriens yi gàññu te yow 4 minutes bi at bi ne première minute yi da nga ci am bii kon boo organisé match wala ngay coach boo xam dara di nga ko gañ tey sa diggante ak Burkina 60 minutes sax matagul nga ne da ngay défendre te ne xam nga dara nekk sa biir terrain te nga mën a li nga yor ci ay joueurs kenn yoru ko ci Afrique saa bu ñu gañee match nag xamal ne du yow yaa gañ joueurs yi ñoo gañ ndax yaa gën a joueur ci àddina waaye joueurs yi ñoo gën a bon coach ci àddina loolu yàllaa ko dogal gis nga football du ay raste ak affaire yu diig ay bëñ ak affaire yu mer ak affaire yu buqi wal sa bopp beeg di jaay nii laa mel yow même 2002 bi ngay football booba da nga fay saison rek mais da nga naan kale gauche di jambe droite ayo sa ayo ji nag foo toll di nga ko dégg ndax mënoo bawoo kon lu yàq yow doomu aadama nag da ngay neex a waxal man boo mënut tey nangu digal te nangu ñu lay digal sax garawul waaye mënoo te doo déglu xamoo te doo laaj nga xam kenn xamul saw la yow Aliou Cissé pourquoi pas yow Iliman Ndiaye ci banc bi ba 5 minutes temps additionnel nga door koy dugal pourquoi modifier Pape Matar Sarr pourquoi nga koy modifier Aliou Cissé pourquoi pas mënoo ñoo tegal li ñu xam ngay modifier 4-3-2 5-1 4 9-8-2 Aliou Cissé yow comme xale bu ndaw buy petit camp wala kuy football grand contre petit Aliou Cissé ñun moomuñu boo dee sëriñ duñ say donga boo dee bàyyi duñ sa doom suñu équipe bii boo ko mënta yor ni ñu ko bëggee bàyyi te sax mënoo ko yore ni ñu ko bëggee ndax xam-xam bi moo fi newut léegi nag li ci des mooy nañu def manifestation dara fédération Sénégal bi ñëpp xam ni Aliou Cissé lañ bëgg mu bàyyi Zori yéen madame la ministre Aliou Cissé système bi baaxul 3-5-2 baaxul système Aliou Cissé bi baaxul madame la ministre système Aliou Cissé bi baaxul bu naa war a sa seen waa ji xamul gàtt xamul